bokk yi bu ñu demee ci alquran mii wax ak nun ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi si nga xam ne xamut laawaan xamut waañaan moom alquran daf ñuy wax ne luñ la laaj rawati nag lu jëm ci yàlla yàlla ci boppam yow neel coow laaji ko ku ca dañ kumpa ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon usjudu lirrahman ñu ne wama rahman yàlla da ko nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa ida qila lahum usjudu lirrahman qaalu wama rahman mu ne arrahman soo ko bëggee xam fas'al bihi xabira demal laaji ko koo xam ne pas-pasam dëgër na ma ngi koy jëfee bis bu set mu ne ca bu yàggee ba yàgg yàlla dana ko wan tuuti lu mu rawee ñépp yàlla moomu nag moo wax ci alxuraan ne alxuraan mii fi nekk ñu yore ko tam nekk ci àdduna bépp bokk na ci ay kéemaanam yim lottuloo ñépp bokk yi amul fenn fu jant bi fenk di sotti doo fekk alxuraan te jenn ji la ba fi mu tollu nii jenn jee amul waañaan amul laawaan tabaraka wa taala nee na yàpple na ñu mel ne dañ ko ne ki nga yabal ku mu ne ku bàyyi koo fi moom yàlla di ak leer gu leer nañ waaye boole ko téere bu leer nañ ay wax qad jaakum min allahi nuur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ci jublu boole ko ak kitaabun mubiin kitaabun mubiin boobu nag gannaaw sallallahu alayhi wa sallama ci melokaanu doomu aadama bi mu yoroon am na fa muy tàmbalee dafa yem téere bi moom day wéy na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee woon di gindi képp koo xam ne yaa ngi sàkku ngërëmul suñu boroom te di ko jaar ci yoon moom wax ko fa jaar su boobaa dana ko génn ci ak lëndam di ko gën a jëme ci ak leer ñu ngi mel ne ku jóge ci guddi ku jóg fajar di dox lu mu gën di dox làmp yam yoroon di gën a ñàkk njariñ ndax jant baa ngi bëgg a fekk te suñ taxawul dana leen yóbbu fañ bëgg ak qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min alzulumati ila annuuri bi idnihi wa yahdihim ila siraatin mustaqim suñu boroom dellu wax ne alquran ji inna hada alqurana mooy ji nga xam ne moom lañ yore ñun yahdi lillati hiya aqwam day gindi nit di ko yóbbu ca yoon wa nga xam ne moo gën a jub ci yoon yi amut pakk amut ay dëkk amut luy tarxisloo nit di ko daaneel su wàccut yoon wa ëllëg pay gu rëy lay am waaye ku ca sikki sàkka wala nga deng ca wala nga dem ba yàgg nga defee ne yow àgg nga foo xam ne danga ko war a joxoñ yàlla nu yàlla musal ca lool wa yubashiru almuminina alladina yacmaluuna alsalihati anna lahum ajran kabira wa anna alladina laa yuminuuna bil axirati actadna lahum adaban alima yi ab julit di gëm bu ca way wokk xuuri ko rek bàyyi wàlle na lépp bokk yi jëmmi nit ki munoo ne ay reexam kese moo ma neex ci moom munoo ne ay gëta moo ma neex ci moom munoo ne ni muy doxe nit ki soo koy bëgg da ngay bëgg léppam ndax mu lépp a ànd tudd nit ki kon alxuraan moomu mooy benn téere ci kaw suuf boo xam ne li ko mokkal mokkalul benn téere fa gën a sori ñenn ñu nekk fañ nekk dañ naan fa sori sa ñoo feneen foofa gën a sori
waaye soo fa demee laaj ko ñu won la ko mooy bi nga xamoon fii ci réew mi kepp te lu ay at yàgg-yàgg ci ginnaaw it moo yàggaa yooya yoroon Seydina Omar nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na alxuraan ñii nit dana ko jàpp di ci dox di ci liggéey ba xëy bis ñépp di ko séen mu ne ca kaw te dutu wàcc waaye nag nee na nit dana ko def noonu ca lay doxee wàcc ba faw te dut kenn dutu ko séen inna allaha yarfau bi hada alkitaabi aqwaman wa yadau bihi axarin loolu ñu ngi koy gis ci suñ jamono moom rek lañ gis ci benn téere bu ñuy joxe ay neexali nangami million ci àdduna bépp bu yàggutoo rek fan yii rek am na ku dëkk ci wetu Tuubaa ñëw na yor ci aw raaya ak ya ko jiitu woon ak ya cay toppaat kanam la jëm mu ni su sa weesoog moom nag ci doye dal ko jël almet ak këyit taal ko mu tàkk waaye loolu da koy gën a siiwal day tax nit ñi gën koo bëgg day tax mu gën a barkeel ndax jëkkoon nañoo jaar ak moom foofu ca ay jamono yu yàgg ci réew mu mag moo xam ne benn waaye moo ko yëkkati ne kii feek teggaliwu leen ko jullit yi duñ mën ci ñoom dara am tàng xol bu ko ne ma gis mu jox ko ko mu xottite ko dëggate ko mu ne ko da ngay sonal sa bopp nekku ci bibliothèque waaye ci dënn yi la nekk ci dënn yi la nekk nit ñi dañuy dem di ànd ak moom di dem fu ñu jëm yóbbaale ko Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma nee na ëllëg kenn ku nekk fa alxuraanam toll fam ca toll lam ca jàng buy dem aljana ca toll noonu lañ koy jox ndax dañu ne ko tareel mu tari su taree juróomi isib ci misaal am aljana ju tolloog juróomi isib su dee fukki isib noona ba buy mokkal kaamil bi ka ko mokkal ci di ko tari rek kit nag lu am solo la waaye du tolloo ak ka ko mën a bind du ko xool noonu la darajee di rawante yuqaalu li saaxibi alqurani iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha sayidna Abdullah ibn Mas'ud nag nee na képp koo xam ne luñ ko laaj mu tontu ca bu ngeen dee wëri ku yanu ay sagaram bu ngeen ko teggee du ngeen ko gis inna alladi yufti nnaasa fi kulli ma yasaluunahu la majnuun mag ñi nga xam ne newoon nañ ci réew mi jàng ba am ci ñuy wooye ay tafsir fasara alquraan tafsira bari nit ñooñ boo leen masaan laaj te ñu naan négal ba ma sekku ci téere ba ma yërewaat téere yi ba xam waaye tontu fa saasa déedéet néew na daal di cay teg ne képp koo xam ne laaj nañ ko lu mu xam na wax lam xam yam ca su ca xamul dara mu ne yàllaa ko xam xawma ko yàlla xam na ndax bokk na ci xam-xam bu set wécc bu ñu laajee loo xamul nga ne xawma ko yàllaa ko xam man su'ila minkum an ilmin huwa indahu falyaqul bih fa in lam yakun indahu falyaqul allahu a'lam fa inna min al ilmi an taqula lima la ta'lam allahu a'lam ku ñu daan wax nag alhaaji Moustapha Guèye te nekkoon fii ci Sénégal di borom xam-xam bu lëw ab xam-xam allahu a'lam daana ko firee yàlla daal moo xam loolu mooy li wér ndax a'lam day mel ne kii laa xam kee xam ko gën leen a xam waaye moom dana yàlla daal a xam te mooy la wér allahu a'lam yàlla daal a xam bokk yi bu ñu demee ci alxuraan yi ci nit ñi xamut ba di ci tàndale bañ di leen ca joxoñ ñaata nit lañ ñu ne gàññ gàññaaram te ñu ko bàyyi woon noona rek ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon ña ko fekke woon ba muy wàcc bàyyi ko na ña ca topp ca ba suñ jamono suñu demee ci suratu Ali Imran mi ngi tàmbalee ci alif laam miim alif laam miim jox ji ña ca amoon xam-xam lool ci alxuraan dégg arab lool xam fànn yi ñuy dégg alxuraan lool ndax waxi arab la buñ ca accès di naan allahu aalam bi muraadi
yàlla daal moo xam lim ci nam wax nañ dëgg waaye da nga ca fekk muy wax ne alxuraan boo ko ubbee da nga ca fekk aaya yoo xam ne day àtte mbir xaraam na dagan na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca la tënku woon di xaraamal ak a daganal yam ca waaye nee na am na aaya yoo xam ne da nga koy bàyyeeg ña ca xam rek ñu wax ca lañ xam mooy taawil huwa allazi alif lam mim allahu la ilaha illa huwa alxayu alqayum huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa uxra mutashabihat fa amma allazina fi qulubihim zayqun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigaa alfitnati wa ibtigaa ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah am na ku ñëwoon ci Alaaji Fallu ab tafsir la woon wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allah warraasixuuna fi l-ilm Alaaji Fallu na ko déedéet waaw googu bokkut ak waaw gi naan ak waaw googu lam doon ca raasixuuna ja mooy li waaw nekk ci sallallahu boo ne bismillahi rahmaani rahiim wa sallallahu wa ma ya'lamu ta'wilahu illa allahu kenn xamut noo koy taawile ku dul yàlla dal ne nag arraasixuuna fi l ilm ñi nga xam ne seen xam-xam sëxëñ na yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina alif laam miim ak alif laam raa ak xaamiim yépp buñ ko xamee buñ ko xamut xam nañ ne alxuraan ci alxuraan la bokk rek yam ta buñ ko tënkee danañ fekk juróom benn alif laam miim ci alxuraan yoo xam ne benn bu nekk la ca tege da nga ca dégg ne alxuraan mii du ay caaxaan du ay mbóorant du waañaan du laawaan boppu alxuraan alif laam miim zalika alkitaabu laa rayba fii laa rayba fii hudan lil muttaqin am na yeneen alif laam miim axasiba annaasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuun loolu lu cay caaxaan mbaa du nit ñi dañoo jort ne dañ leen di bàyyi fii rek ñuy lekk ka naan ak tëdd ka nelaw rek boole kook nag di tuddoo ak gëm yàlla te duñ mas a tase ak benn nattu mbaa jotuñ loolu buñ ko jortee juum nañ am na benn alif laam miim tilka ayatul kitaabil hakiim suratu yunus akaana linnaasi ajaban an awxaynaa ila rajulin minhum an andiri nnaasa wa bashiri alladina amanu anna lahum qadama sidqin inda rabbihim ba mu àgg foofay caaxaan nekku fa am na benn alif laam miim mi ngi ki suratu sajda alif laam miim tanzilul kitaabi laa rayba fiihi min rabbil aalamiin am yaquluuna iftaraahu bal huwa alxaq min rabbika litunzira qawman maa ataahum min nadiirin min qablika laallahum yahtaduun foofa lu fa caaxaan nekke waaye am na ñaata alif laam raa mat na juróom ñaata yu bari lañ waaye su ma ko tënkee ñaata xaamiim bari la amu ca benn booy dem boo xam ne da nga ca fekk ay kaf nekk fa ak i waañaan wala laawaan alif laam miim saad ñii taayul di naan yàllaa xam lu mu ci jublu wax nañ dëgg waaye la ca topp kitaabun unzila ilayk fala yakun fi sadrika xarajun minhu li tunzira bihi wa dikra lil muminin foofa yit caaxaan amul waaye alif laam ra tilka ayatul kitaabi alxakim wax naa ko léegi am na alif laam ra kitaabun uxkimat ayatuhu summa fussilat min ladun xakimin xabir am na alif laam ra tilka ayatul kitaabi almubin suratu yusuf inna anzalnaahu qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun am na alif laam miim raa suratu Ra'd tilka ayatul kitaab walladi unzila ilayka min rabbika alxaqu walakinna akthara annaasi laa yu'minuun am na alif laam raa kitaabun anzalnaahu ilayka lituxrija annaasa min adulumaati ila annuuri bi idni rabbihim
ila siratil azizil hamid suratu Ibrahim foofay caaxaan nekku fa alif lam ra tilka ayatul kitabi wal qur'anil mubin suratul hijr foofa moom moo ci gën a ñàkk caaxaan rubama yawaddu alladina kafaru law kaanu muslimin bis dina ñëw ñi gëmutoon yàlla wala ñu di ko joxañ léeg-léeg dañ ne ngéej doon ay julit dëgg-dëgg wa yadharhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihimul amalu fa sawfa yaalamuun bàyyi leen ñuy lekk ka naan aka bànneexu ci àdduna rek ak di mébat di teg bis dina ñëw ñu xam ne lépp dëgg la am na beneen alif lam ra déedéet kaaf ha yaa ayn saad moo ca topp moom it ñi ko doon taawil li naan yàlla rek allahu alam bi muraadi jéemuñu ko taawil jéemuñu caa xam lenn lu dul noonu la ko yonent bi jànge woon noonu lañu ko fekk noonu lañu koy bàyyi dikru rahmati rabbika abdahu zakariya wa taaha ma anzalna alayka alqur'ana li tashqa illa tadhkiratan liman yaxsha loola it fenn luy niroog caaxaan nekku ca siiw na lool ne Seydina Omar sax moom lañ ko jàngal mu dégg ko ca la tuube dugg ci lislaam waaye taasin mim tilka ayatul kitaabil mubin am na suratu shuara laallaka baaxiun nafsaka alla yakunu muminin waaye taasin daal am na mooy suratu naml tilka ayatul qur'ani wal kitaabil mubin am na taasin mim it mooy suratul xasas tilka ayatul kitaabil mubin natlu alayka min nabai Muusa wa firawna bil haqq li qawmin yuminuun kon boog ak a soree ak i laawaan ak i waañaan am na beneen alif laam miim boo xam ne àgguma ca woon mooy suratu ar-Ruum alif laam miim gulibatu ruumu fi adna al ardi wa hum min baadi galabihim sa yaglibuun loolu caaxaan nekku ca waaye alif laam miim tilka ayatul kitaabil hakiim hudan wa rahmatan wa bushra lil muhsinin suratu Luqmaan moom it la ca topp lépp wax caaxaan nekku ca foofa nag am na fu mu waxee ak ñun ci suñ jamono am na ñoo xam ne jumtuwaay yu bees yi xew léegi dañ koy jëfandikoo di ci réeral nit ñi wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiisi li yudilla an sabilillahi bi gayri ilmin wa yattaxiduha huzuwan ulaika lahum adabun muhin lahwa alxadiis ku dem mën na ko laaj borom xam-xam yi lu mu war a doon ci suñ jamono waaye da nga fekk ci alquran yaasiin wal quraanil hakiim innaka la min al mursaliin ala siraatin mustaqim foofa it ay fo nekku fa waaye saat wenn xaraf la moom wal quraani di dikr bal alladina kafaru fi izzatin wa shiqaaq la ca topp waaye xaamim it am na tanzilul kitaabi min allahi al aziz al xalim alim mooy suratu Gaafir waaye am na xaamim tanzil min arrahman arrahim suratu at-tafsiil ñaan fussilat kitaabun fussilat ayaatuhu waaye am na bu xaw a gën a gudd tuuti bu xaw a toll ni kaaf yaa ayn saad xaamim ayn siin qaaf kadalika yuuxi ilayka wa ila allazi min qablik foofa it la ca topp lépp caaxaan nekku ca ma ngay wax ba ca kanam naan laa rayba fihi fariqun fi ljannati wa fariqun fi shaa'ir waaye am na xaamim wal kitaabil mubiin inna ja'alnaahu qur'aanan arabiyyan la'allakum ta'qiluun wa innahu fi ummi lkitaabi ladaynaa la'aliyyun hakiim mu surat az-Zukhruf waaye am na xaamim wal kitaabil mubiin inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka mooy surat ad-Duxaan waaye am na itam suratul Jaasiya xaamim tanzilu kitaabi min allahi al-aziiz al-hakiim inna fi samaawaati wal ardi la aayaatin lil mu'miniin foofay caaxaan nekk fa ak xaamim tanzilu kitaabi min allahi al-aziiz al-hakiim maa xalaqna as-samaawaati wal arda wa maa baynahumaa illaa bil haqqi
wa ajalin musamma duñ fi sax dañuy woo ñun ñëpp ñu dajandoo benn yoon fi barab ñii ñuy demee nag ku defee ne demagut léegi daa juum ñii ñuy demee lañ dikke woon kama badaakum ta'udun waaye bis dinañu ñu dajale ñun ñëpp maa xalaqna as-samawati wal arda wa ma baynahuma illa bil haqqi wa ajalin musamma waaye am na boo xam ne wenn xaraf la ni saad qaaf wal qur'an al majid bal ajibu an jaahum munzirun minhum saar woowu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko xutba aljumaa ba am na soxna soo xam ne ci diglu gi ñu koy diglu ci aljuma ji yonent bi di ca waxtaan ca la ko mokkale waxuma waxtaan li ca xutba laa wax ca la ko mokkale la ca nekk ci ay tiit ca la sukuraata nga ca fa sa waree laaje fa yàlla laaje sa war ndax fees nga mun naa ko loo ndax am nga loo ma dolliwaat ca la nekk ma nga ca wala qad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid ba agsi wa jaa'at sakratul mawt ba àgg ca maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid ba àgg ca yawma yaqulu li jahannama hal imtalaat wa taqulu hal min mazid wa uzlifat aljannatu lilmuttaqina gayra baid hada ma tuaduna li kulli awabin xafid waaye am na weneen xaraf woo xam ne nuun wal qalami la tudd nuun wal qalami wa ma yashturun tënk na lépp ma anta bi nicmati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran gayra mamnun wa innaka la ala xuluqin azim yàlla xam lu mu jublu fi noon gi waaye li fekk xalima ngi bind di sëpp ci daa na ngeen xam ne kii ngeen àndal xamu leen ko xamagu leen ko waaye ku ko jàppe lu dul xéewal gu leen yàlla yónnee xamagu leen ko dara jotu ko kocc la def te sax li ne ci moom ci ay jikko nekkul ci kenn xam nga ñu ko wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa satubsiru wa yubsiruun bi ayyikumul maftun daan nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala fala tuti'il mukaddibiin waddu law tudhinu fa yudhinuun wala tuti' kulla xallaafin mahiin hammaadin mashaa'in binamiim mannaa'in lil ghayri mu'tadin athiim utullin ba'da dhalika zaniim an kaana dhaa maalin wa baniin ida tutla alayhi ayatuna qaala asaatiru alawalin sa nasimuhu ala alxurtuum inna balawnaahum kama balawna asxaab aljanna ku dem ci waroom xam-xam yam den la na leen laaj loolu lu muy tekki alquran day wax ak ñun ca la ñëwagul ñun ñi fi nekk wax ñu suñ tey nu muy demee wax ñu démb lii démb la ko waxoon ak ñu fekkee wutoon ñun waaye yàlla nañu yàlla dimbale ba buñ ca bokk ñi doon yëngu ci alxuraan gëm ko gëm na ci yàlla bàyyi ko jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ xam lu mu doon ak luñ xamul lépp nañ wéeru ca arraasixuuna fi l ilm ñoom da yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina dellu ca teg ne rabbana la tuzig qulubana ba'da id hadaytana yàlla boo jengal suñuy xel ak suñu xol ak suñu gëm gannaaw buñ tegee loxo ci li nga xam ne mooy li wér